waaw salaamaaleykum Sénégal maa ngi leen di siyaar ka si nekk ma di la jox sa wàccuwaay tey nag xam naa moom dañuy bàyyi tuuti politique bi ñëw si li nga xamante ne mooy le cas de Aliou Sall la oustaz Aliou Sall waaw Aliou Sall non Omar Sall ma naan Aliou Sall sax oustaz Omar Sall nekk nit koo xamante ne ku yéeme la ku doy waar koo xamante ne ab complexe la moom li mu war a wax du ko wax mukk topp suñu kilifa diine di xarab rek yéen a ngi koy déggee bu muy wax affaire wasifa naan xaw ma lan ak lan ala mais loolu moo gën football bi nga xamante ne ñëpp xam ne na fola ñun jullit xam ne na fola tey bañ demee ba capitale l'islam di ko def mu fës lool ba raw sax tubaab yi léegi te yéen doo leen si wax sa classe gi da xaraam ba pare ànd ak bidaa lan moo tax doo leen si wax ñoom en tant que pays dëkk l'islam capitale l'islam lan moo tax doo leen si wax doo si mas a wax la jëm si ñoom doo si mas a wax ala rawati football bi nga xamante ne ñoom ñoo jël peesi lépp jël ay joueurs yu mag yi nekkoon si championnat yëpp ñu dajale leen foofu bi passé yaa nga gis seen shooting ñi nekk jullit tax ñi nekkul jullit yëpp jullit sax garaawul mais ñi nga xamante ne duñu ay jullit nga gis leen ak seeni mantu loolu lan la bidaa la xanaa pourtant waxulaa si de leneen ak leneen lu ñuy def te doo si mës a ñëpp sa gémmañ wax moo tax ma ne la ab complexe laal yow ab complexe laal te naar yi ngaa roy gën ñoo jub gën ñoo ragal yàlla voilà wax si yow nag jot na parce que yow tellement soof nga soof boo xam ne pour yow daa am xam-xam te xamulaa dara tous xamulaa ko di ñu bëgg a rey loolu war naa kaa wax yow ma naan wusi fa duñ fa tudd lu dul yàlla ak julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam man xaw ma nitu lan la quoi man vraiment oustaz Omar Sall mii xaw ma nitu lan la yow la Sénégal la def nit yi diine li ñuy def daal baaxul lépp bi daal léegi la naar yi def nga ànd si te tey nga nii football bi ñoo si gën a xobe ñëpp te da nga naan seen pat doo si wax mukk te loolu daa xaraam ànd ak bidaa il faut nga respecter ñu quoi respecter ñu te nga jox cër suñu kilifa diine yi ñu dañoo xeex si yoonu yàlla ba am liñ am ba yëg fi fii tey liggéey nañ la bëre si l'islam fii si Sénégal respecté ñu